waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett muy numéro 278 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaaraka wa taala yàlla ñu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñu nekkoon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jël jikko par jikko tolloon ci jikko toroxlu muy at tawaadu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la defe woon loolu ci dars bi weesu ñu jàngoon histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julay biib wane moom yonent bi naka la toroxloo woon ci histoire booba ñu continuer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Amr daf ñuy nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo nettali ni muy woore moom Abdullah ibn Amr ibn al-As Abdullah ibn Amr ibn al-As da daan woor gu bare bari di woor rek di continuer nee na yonent bi daal di ñëw ci moom nee na ma daal di koy tegal ngegenaay yonent bi daal di toog ci suuf ngegenaay li nekk sama diggante ak moom mu ne ma xanaa yow weer wu ne ñetti fan du la ci doy maanaam sag woor nee na ma ne ko yow yonent bi loolu mooy mel ne kuy tuutal lii ne loolu daal tuuti na nee na mu ne ma xanaa kon juróom nee na ma ne ko yow yonent bi war ne ko loolu daal tuuti na mu ne ma xanaa kon juróom ñaari fan nee na ma ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy loolu tuuti na ba tey nee na mu ne ma xanaa juróom ñeenti fan ma ne ko yow yonent bi mu ne ma xanaa fukki fan ak benn nee na mu daal ne ma moom yonent bi la sawma fawqa sawmi Daawud alayhi salaam amul nag genn koor goo xam ne moom moo gën a kawe koorug Daawud di yonent yàlla Daawud nee na moom mooy xaaju jamono moom la daan woor ne ko wooral bis ngay dog bis loolu mooy koorug Daawud da daan woor bis di dog bis kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wan moom Abdullah ibn Amr ibn al-As ndaka la ñuy woor yi nga xam ne du woor farata mu wan ne ko moom man ngay woor ci weer wu ne ñett fan mbaa ngay gën a dolli
di woor ci weer wu ne juróom-ñaari fan juróomi fan mbaa ngay woor ci weer wu ne juróom-ñaari fan mbaa nga gën a dolli di woor ci weer wu ne juróom-ñeenti fan mbaa nga gën a dolli di woor ci weer wu ne fukki fan ak benn waaye nag fi mën a yem moom mooy sawmu Daawud mooy ngay dem bay woor tey dog bis maanaam woor tey dog suba woor ginnaaw suba dog ginnaaw suba nee na ko googu mooy gi gën a kawe ci xeeti woor yi. hadis bi Bukhari ak Muslim yëpp génnee nañ ko ñu nga xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ci toroxloo bi mu ñëwee ci kër ga xaarul ñu koy indil ay sées muy toog ñu koy lalal ay lal wala yooyu nga xam ne moom daa ñëw rek ñu jox ko ngegenaay mu daal di toog ci suuf moog Abdullah ibn Amr ibn al-As ñoom ñaar ñëpp ñu ànd toog ci suuf toog di waxtaan seenu waxtaan. ñaareel ba nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu soxlaa Abdullah ibn Amr ibn al-As mënoon naa toog këram woolu ko waaye moom ci boppam moo jugal boppam ñëw toog waxtaan ak moom. ñetteel ba nga gis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo waxee Abdullah ibn Amr ibn al-As daal di koy wan ni ko kat lii kat mën naa lu ko ëpp mu dolliwaat mu naan ko mën naa lu ko ëpp ay yoon loolu lépp dafay wane ak toroxloo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat mënoon naa doon kilifa goo xam ne du wax kenn di ca teg dara lam wax rek lañu daal di def waaye moom du woon noona de day wax ba pare bàyyi la nga wax ci sa xalaat mu jubbanti la bu dee ne xalaat booba jubul. hadis boobu it daa ànd ak nag mbir mu am solo ci ku bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala mooy mbir mu woor moom daa bokk ci yi nga xam ne day gaaw ci jegeel jaam bi borom bi tabaraka wa taala yi nga xam ne yàlla daf koo bëgg lool teg ci ay tuyaaba yu rëy muy woor googa nag daa am gum ci farataal muy woor weeru koor leneen la ci des nag mu daal di koy bàyyi yeneen fan yi ci des mu bàyyi ko noona wëralu ko ku bëgg rek woor am ca fan yu ca gën a feddaliku am ca yoo xam ne it feddalikuwul waaye moom at bi yëpp moom bis bu la ci neex nga daal di woor bam des rek bis yi nga xam ne dañ koy aaye ku ko woor ko lu mel ne bisub gaawu muy samedi dañ koy aaye ku ko woor ndiki noonu bisub ajjuma dañuy aaye ku ko ber woor ko ajjuma dañuy aaye nga di ko ber di ko woor waaye bu la fekkoon nag ci sa koor man nga ko wooraale. woor googa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ga ca gën mooy woor bis dog bis maanaam bu tayee nga woor bu subaa nga dog loolu ba ko dee xool kon da nga woor ci weer wi fukki fan ak juróom dog fukki fan ak juróom googu mooy xeetu naafila koor gi gën ci koor yi ci ku ko man waaye it nag ku ko mënul it ngay def masalan li yonent bi daan def di woor altine ak alxemes ak weeru jot ngay woor ayyaamul biid yi muy fukki fan ak ñett fukk ak ñeent fukk ak juróom yooyu noonu nga di ko woor boole kook altine bu jot ak alxames bu jot loolu boo ko dee xool altine bi dana ñëw ñeenti yoon ci weer wi alxames bu ñëwaat ñeenti yoon ci weer yi muy juróom-ñetti fan ak ñetti fan ya nga cay toftal loolu boo ko dee xool kon mooy fukki fan ak benn boobaa kon woor nga fukki fan ak benn booba daanaka sa diggante ki woor sawmu Daawud ñeenti fan doo nga fi des ñeenti fan te sax boo dee xool sawmu Daawud moom ki koy woor bu fekkee ne da dul nangu di woor samedi bi nga xam ne samedi moom daf koy tëb boobaa daanaka yéenay xaw a tolloo lu ngeen woor ci weer wi noonu la demee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon toraxloo digganteem ak saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Usaama ibn Zayd di ñu nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war ci am mbaam goo xam ne ak teg moo ca nekk mu daal di koy togg moom Usaama moo yonent bi war ci mbaam mi daal di fab Usaama war ci ginnaawam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci ak toraxloo ma àggoon na moom ci ay mbaam ak yooyu yëpp moom mën na cee war dem doxi soxlaam loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëgul woon moom garaat bi mu yor ci di ko doxe naan man kat maay diw maa jiite jullit ñi kon yenn yi mu duma ko man déedéet moom dafa simpalal boppam moom daal dafa jàppe boppam nit simple
yi nit simple di def yëpp mën na ko moom mooy warom mbaamam génn di dox dem yoonam donte nag yu mel nii léeg-léeg day dellu nag ci aada yi waa dëkk ba masalan bu dee ne ci aada yi waa dëkk bi foofa moom nekkul loo xam ne lu ñuy xeebe kenn la war mbaam wala yu mel noona booba def ga moom du wàññi dara day wane toroxlu nit ki waaye nag bu doon foo xam ne nag ku fa def yu mel noonu dañ la fay xeeb wala daal mu doon loo xam ne moom baaxoo wuñ di ko gis booba nag di moytu yooye mooy doon li gën ndax nit day sàmm deram yi nga xam ne boo ko defee day tax ñu nit ñi di la sikkal ak yooyu nga di ko daw loolu la day dellu kon ci aaday nit ñi ci béréb boobu ndax fii nit ñi danañ far di war mbaam wala duñ ko faral di war am na béréb yoo xam ne maanaam loolu mbaam moom duñ ko fa war am béréb yoo xam ne dañ ko fay war bu ko defee béréb yi ñuy waral mbaam dem bu fa nekk naan man maay diw ak man fii laa jógee ak yooyu noonu ci mbaam yi la ñuy waral ci mbaam yi dem sa yoon bu fekkee ne nag béréb boo xam ne ñoom xamuñ loola lañ xamul moom boo ko fa defee mooy da ngay wuuteeg aaday nit ñi te loola mën na la indil ñu xoole la bët bu suufe wala yu mel noona kon loolu lu ci jar bàyyi xel la yonent bi nag béréb ba mu nekkoon foofa ñoom ca jamono jooju ñoom yooyu dañ daan war mbaam mbaam ak fasak ak gëléem yëpp moo doonoon seeni jumtukaay yi nga xam ne moom lañ daan war bu ñuy tukki ak yu mel noonu moo tax moom da daan war ci mbaam yi di war ci fas yi di war ci gëléem yi yooyu yëpp da ko daan def comme ni ko nit ñi defee rek ngir torox lu wàccee boppam tolloom nit ñi ci lépp li ñuy def Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu masa xutba di wax ne ñun dey ànd nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay tukkeem ak ci nekkam ci dëkk bi nee na mu daan seeti ñu feebar ci ñun di topp ñi faatu ci ñun maam di leen gunge buñ leen di denc nee na muy jihaad ànd ak ñun di ñu dimbalee ci la tuuti ak la bari maam lu mu am rek dimbalee ñu ko Usmaan ibn Affan foofu dafa ñoo bëgg a wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wàccee woon boppam ba nga xam ne ku feebaraan moom moo daan jóg ñëw seet si la ci sa biir kër yonent bi da daan dugg ci kër yi di seeti ñi feebar moo tax jàlloon na fi seeti gi mu doon seeti sax seen nguur mooy ab xale boo xam ne da daan liggéey ci moom te xale bi sax du ab julit ab yahud la woon du woon ab julit ab yahud la woon daan liggéey fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu feebar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg dem seeti ko bi mu ko seetee daal di koy gaaral mu wax ashhadu an la ilaha illallah xale ba xool baayam ne ko topp ko xale ba daal di wax ba xale ba daal di faatu kon noonu la daan seeti ji gone yi ak mag ñi ñëpp dafa wàccee woon boppam lool tey jikko boobu ñu bari masalan ci ñi nga xam ne dañ naan ay kilifa lañ moo xam ci wàllu diine ji lañ doone kilifa wala leneen lañ ko doone wàllu diine ji buñ nee kilifa ji mooy koo xam ne nit ñi ñi ngi lay xoole diine diine la ñuy xool ci yow ba tax ñu fonk la teg la fañ la teg moo xam xam-xam nga yor moo xam loolu ci man di doon ñooñu léeg-léeg nga gis ci koo xam ne moom dafay rëyloo jóg dem di seeti nit ñi ci seen kër yi moom daal mën naa jóg seeti kilifa mën naa jóg dem seeti kilifa comme moom wala ku ko amal njariñ lool moo xam alal la yor moo xam garaat wala leneen waaye jóg di seeti nit ñi noonu rek moom dégg ñu ne diw feebar na nga daan jóg ne damay dem seeti ko wala yu mel noonu loolu ñenn ñi dañ koy rëylu wala boog duñ ko def daal wala boog buñ ko defee bala ñu ko defaat dana yàgg lool nga xam ne daal daanaka daal dañoo diis ba duñ bëgg di def yenn yi yooyu nag daa wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni meloon yonent bi moom da daan jug di seeti ñi feebar bu ab rob amee mu jug ànd ca yooyu nit ñi def yëpp da koy ànd ak ñoom di ko def di fajjal nit ñi seen aajo di dox ànd ak nit ñi ci seen aajo yi di leen ko fajal maanaam moom dafa wàccee woon boppam ba nga xam ne dafa nekk ku jege nit ñi xoolal Abdullah ibn Abi Awfa lim wax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan bari lu muy tudd yàlla néewal nag lu muy wax ay caaxaan ak yooyu
di guddal ak julleem di gàttal xutbaam nee na nag daawul bañ a ànd ak ab ko jigéen goo xam ne dafa ñàkk borom këram mooy armala ak ku ñàkk koo xam ne amul dara mu dem fajal ko aajo dem ba jigéen ñi nga xam ne masalan ay aramil lañ mooy ñi seen borom kër yi faatu ak gone ya ak ka ñàkk ka ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la mu bëgg rek mooy na xam sa aajo ba doxal la ko te moo yore grade bu mag bi de maanaam bu doon ci suñ jamono yi da nga naan moom mooy njiit la gën a rëy ci réew ma waaye yooyu yëpp yëgul boobu poste de moom li mu yëg mooy jikko yu rafet yii wàccee boppam ba nga xam ne mën naa ànd ak jigéen gi lay doxal ko aajoom ànd ak gone gi lay doxal ko aajoom dem seeti ka feebar dem dimbali kee def lee def yooyu nit ñi def yu simple yooyu da ko daan defal boppam ndax jikko bii moo ko may kon jikko bii mooy wayef mooy toroxlu mooy may nit ki nag mu yore grade yu rëy ba pare di def li mu war a def bu ko yorul rek bu yoree grade rek wala ay nit topp ko wala mu amul tur rek li mu koy daal di jural mooy ak diis nag waaw jàpp ne moom nit ñee ko war a seet si waaye moom wërta seetee jàpp ne nit ñee ko war a fonk waaye moom wërta fonk kenn nga gis koo xam ne day dem ba jàpp ne sax moom ku agsi rek da ngaa war a toroxlu ci kanamam te moom du toroxlul kenn moom jàpp na ne moom moo kawe nit ñi daal loolu nag yu mel noonu dafa wuuteeg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxale yonent bi moom déedéet moom moo lay jëkk a toroxlul yow boo agsee ca nam lay wooye ca nam lay xoole ca nam lay jàppe na muy defee ak yow sa bopp da ngay dem ba yëg ne man mi kon baa ak diis nekkul woon ci man parce que gis naa yonent bi def mbir yu wooyef yoo xam ne man kon war naa mel noonu nga wàccewaat sa bopp ndax gis ak wàccam gi mu wàccee sa bopp ak fonkeel gi mu lay jox ak maanaam respecté bi mu lay jox kon jikko bii dafay tax nit yore responsabilité yu rëy yore doon kilifa gu mag ba pare nag mën a composé woog nit ñi bu ko deful rek bu xasee yor yenn kii rek duutu composé ak nit ñi wala boog dana leen jaay ak kilifteefam wala wàcc waayam wala dara jaam wala turam wala yu mel noonu waaye bu xasee yor jikko bii nag moo koy équilibré bam mën a dox am nag ñëpp te dara du feeñ ci yooyu mu leen ëppale subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk هذا الكتاب كتاب يهدي إلى المتولى يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي